kon Mbàkke ñii ñi bëgg a jublu di waa ahlul xasida ci njiital sëriñ Sam Diop xam naa dañuy jox sëriñ Maam Thierno Mbàkke mu ubbi bu noppee sëriñ Sam yëkkati kàddu mbooloom bismillah. A'uuzubillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man waalaa. assalaamu aleykum sëriñ bi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax muy kuréelu xasida yi nga xam ne ñoo féete Italie ci njiital sëriñ Sam Diop mi toog jàkkaarloo yow ñoom ñëpp ñu ngi jàkkaarloo ak yow amoon yéene ñoom ñëpp toog fii saafoante yow ci ay baaraam waaye seen xel dal na bu baax ci ne bu yoo jàkkaarloo ak ñoom loo yéene ci ñoom rek yàlla def ko. sëñ Abdou Lahad Mbacke waxoon na fii ne bu ngeen fi bëriwutoon kenn du fi ñëw kon loolu rek la ñuy teg sunu kanam ba tax na jàkkaarloo gii ñoo jàkkaarloo ñoom dana leen doy sëkk. kuréel gi nag kuréelu xasida la ñoom ñii de Mbacke ñu am yitte lañu ñu am taxawaay lañu sëriñ bi rek moo leen ñor kenn koo ci gis ci ñoom daayira Sëriñ Tuubaa ba mu dëkkal ma nga cay def lépp lu ko war mbaa la mu ca mën lépp mu bañ caa bàyyi dara seeni kër sëriñ ya ñu jébbalu lépp lu ñu ca mën ña ngi koy def mbaa duñ ca bàyyi dara seen kam kàttan. woote bii ñu leen di woo ci kuréel gii ngont rek lañ ko def waaye yitteel na leen lool ndax coono lu tax ñu bàyyi ko kenn ku ne boo liggéeyee ba wàcc itam lu tee fuñ la woo nga wuy ji fa ak lu mu sori sori ay fere lu tax ñu nopp lu ca mukk lu tax ñu bàyyi ko fa dañu deras lu ko gannaaw ndax foofu yëpp ña koy def lañ fa war te teewul lii ñu ngi ciy def dañ ci war moo tax ñoom itam ñuy dajale seen i àddiyee saa yu waxtu yu jotee ñu ñëw jébbal la ko ànd ñoom ñëpp nag ñi fi nekk yàlla dogal ñu mën koo teewe ak ñi nga xam ne mënuñu koo teewe ñenn ñi ci ëpp xam naa dellu nañ ca liggéey ba waaye ñi fi nekk nekkal leen fi loolu lépp nag teewul ñi ngi la doon roy ak di jéem a dégg say kàddu ak di la jéem a dégg bu baax a baax moo tax taxawal nañ ca ndaamaatu daara joo xam ne daara ju rëy la ña nga cay góorgóorlu bu baax ni ñuy góorgóorlu ci lenn du ci yàq moroom ma loolu nag Pastef fa ko mën ak yitte ñu ngi ci bu baax Mbàkke ñu ngi góorgóorlu bu baax nga ñaanal leen bu baax nag ci seen bis boobu nga xam ne moom la ñuy def muy bisu xasida boo xam ne yàgg nañ la ko nettali bis buñ ko taxawalee dañ koy tàmbali 8 heures suba ba ëllëg sa ci 8 heures suba du dog benn yoon ngir rek dundal xasida yi di ko royee ci ni nga ko bëggee rek ak ni nga leen ciy soññee ñu dégg ko bu baax te diggante bi dara nekk fi lu weesu xasida rek lañ koy def bu ñu ubbee ab kaamil rek la ci des lépp xasida lañ koy def am nañ ci tuuti jafe-jafe nag ndax mbooloo mi dafa mën a bari ndax nit ñi dañoo wuy si sëriñ bi loolu tubaarkàlla bépp barab bu ñu ko defee ba barab ba gis mbooloo ma am nga tubaab dañoo xaw a ragal mbooloo bu ñu ko defee rek bu ëllëgee bu ñu ko soxlaa mu am jafe-jafe ci ñoom kon nag na nga leen ñaanal mu gën a jàppandi gën a yomb ndax ren jii ñuy wax ni fi mu ne ñaari weer ci kanam wala ñetti weer ci kanam lañ ko daan def ci novembre bi wala décembre bi waaye ba fi mu ne nii amaguñ saal bu ñu ko defee loolu nag du dara lu weesu tubaab bi ñoo ragal mbooloo fu ñu ko defee ba ñu gis mbooloo mi ni muy toll ak ni muy baree day di jaaxal boo liggéey ñu am ci lu tiit waaye loolu lépp àdduna bi sëñ Tuubaa ko ëpp doole nga defal leen ci jàmm defal leen ci tawfeex ñaanal leen ci bu baax ñaanal leen ci daara ja te ñaanal leen ci seen bopp ak seenu njaboot ñaanal leen it seen taalibe ñu denc ko fa ñuy wax roog seen ba dara du ko yàq Mbàkke ñu ngi lay siyaare yow it la ñaanal yàlla defal la dolli la wér dolli la aw fan ak gële sama bët ci kër sëñ Tuubaa barkeb sëñ Tuubaa